cité waaw concerné cité voilà comme tu veux. waaw d'accord nekkuma université comme tu veux. cité waaw mais non quand je dis concerné mooy ci coow il ne faut pas dévoyer mes propos. waaw mais non waaw cité mais du foofu laa doon jëm de. ah vas-y. parce que bon je pense que waaw parce que en fait foofu laay këfee parce que bon je pense que argument yu muy joxe c'est peut-être fii jàkkaarloo la te vraiment je pense que nit yi nekk ci seen kër yi di seetaan c'est vrai que le débat est très technique mais damay wax tout le temps que ni la masse là la majorité peut-être que am na lu bari ci débat bi loo xam ne comprendre buñ ko c'est comme des chinois pour ñoom te buñ ko simplifier mooy ay nit yu ñu dénk coow am ci ñu war ko saytu ba xam ndax nekk na parce que bu ñu rabaisser affaire bi wàcce ko kër yi ñi nga xam ne peut-être que ça m'arrive pas personnellement mais kër yi nga xam ne seen doole matul borom maire bi bu jëlee 2000 francs jox ko jànk bi mu dem marché ñun ñëpp bi ñu nekkee xale dañ ko doon kii bu jànk bi ñëwee dina teg ndugg li teg li mu dugg teg weccit bi maire bi contrôlé c'est aussi pour man approche bi c'est aussi simple que ça donc la présence du ministre des finances kii boo xam ne effectivement foo déggee ñuy reconnaître nañu xarañteefam ci li muy def est-ce que c'est le ministre bi moo war a toog fii pour expliquer ñu lu ñu parce que ministre bi bu toogee ñu dugg ak moom ci débat technique bi du ñu ci comprendre dara pour moi c'est pas le plus important mooy que il faut ñu dem vers la responsabilité individuelle de tout un chacun képp ku ñu dénk dara bu la kenn layalal sa bopp foofu la mbir mi war a toll parce que corps de contrôle yëpp mécanisme yi ñu leen tegee yooyu yëpp c'est important mais li ëpp solo du loolu pour sénégalais lambda bi moom dafa bëgg a xam ndax xaalis bi ñu dénk gaa yi sàcc nañ ko wala sàccuñu ko loolu moo am solo te pour man bu dee dañu jiiñ ay nit ñooñu dañu war a taxaw ñoom seen bopp ñu waxal seen bopp pas parce que bi Covid bi di nekk moom nekkul ministre des finances amul autorité bi mu am tey donc pour mu mën a défendre yenn accusations yi day difficile trop parce que il va peut-être se focaliser ci ay débats techniques te c'est pas le plus important mooy que moment bi muy arrivé est-ce que moom yoroon na prérogative yi mu yor non aujourd'hui aussi contexte bi dafa changer on a une assemblée nationale où il y a 2 majorités presque yoo xam ne presque nii la ñu def. à égalité. presque à égalité. dafa am impact ci lépp li nga xam ne ay mbir yu mel nii la daf koy amplifier parce que il y aura du répondant am na ñoo xam ne dañuy exiger parce que coow li après bu ñu jógee ci débat yi nit yi ci assemblée ba la jëma te assemblée ba il y a quand même. Peut-être que c'est là où on se rend compte que effectivement am na saaga am na xeex am na yëpp mais quelque part il y a une exigence boo xam ne parce que tout simplement léegi nit ñi dañu xaw a tolloo doole. te loolu il faut ñu kii ko donc bu ñuy wax ci affaire luubal xam nga aussi fàtte xaju fi dañu yàgg toog fii ci plateau yi di wax que ni li nga xam ni nit ñi ñoo ko moom buñ ñu falee. nañuy moytu di ci dugal suñuy njaboot dañ ko fi yàgg wax fii kenn du ko fi fàtte day waral problème yu mel nii bu ñëwee bu dee kenn ci suñu njaboot dafa am benn ndombo tànk nekk ministre bu ñu fal ça pose un grand problème parce que daf ñuy ramener si loolu mooy que maintenant dañu naan kii boo bokkee ak moom buñ ko falee dara même buñ ko jiiñee bu defee bu deful nit ñi seen xel day ñaaw. moo tax je pense que mënuñu bëgg une chose bëgg contraire am suñu réew yi dañoo war a bàyyi parce que bi ñuy def force Covid bi kan moo ci yoroon impact bi gën a rëy ci budget bi 1000 milliards yi kan moo ci yore pàcc bi gën a rëy. est-ce que du santé. est-ce que santé la je ne pense pas. non. kan moo ci yore pàcc bi gën a rëy monsieur le ministre. non monsieur ci pàcc bi gën a rëy ministère des finances moo ko yore. waaw mais non mooy fonds bi quoi. waaw mais fonds bi mais je veux dire en termes de responsabilité. de répartition bi ministre par exemple Mansour Faye yore woon na pàcc bu am solo ci période boobu. en fait si aide alimentaire bi. ci aide alimentaire 64 milliards. waaw yore na ci benn partie. waaw donc dès que dinaa ci ñëw. waaw dès que des membres de famille
nekk ci benn gouvernement bu coow amee rek dafay fragiliser même affaire bi parce que finalement le président il est interpellé directement loolu c'est une réalité bu ñu yàgg wax moo tax je pense que en Afrique ici suñu bëggee vraiment suñu dëkk yi ñuy bañ a am problème yu mel ni il faut qu'on sorte la famille des affaires publiques te loolu dafa nekk lu am solo parce que daf ñuy permettre ñu bañ a nekk fii di am ay xel ñaar ak ñàkk xel ñaar affaire pour man 1% 2% il faut que pas que ñu yóbbu débat bi foofu et je suis désolé mais si le ministre des Finances doit répondre à ça parce que peut-être que moom aptitude technique yi mu yor parce que il connaît dafa xam budget Sénégal loolu ñëpp ko koy waxal dafa xam fi affaire yi di jaar mais est-ce que la question mooy que ministre des Finances nañu expliquer nan la procédure yu demee la question n'est pas là la question mooy que ci biir rapport bii ñu teg ñu wàcce ko mu terre à terre ñi ci duut baaraam ak fànn yi ñu ci duut baaraam ñooñu la ñu war a topp pour xam ndax leer na leer et loolu c'est pas au ministre de répondre à ces questions parce que ministre même bu nekkoon moom moo doon directeur du budget du moom mooy ordonnateur bi peut-être payeur la mën a ne mais le payeur ne peut pas juger l'ordonnateur c'est le vérificateur qui peut le faire te vérificateurs yi ñoom ñoo trouver ay points yoo xam ne dafa lëndëm ci mu lëndëm ci ñëpp je ne pense pas que par exemple société civile ak responsabilité bi nekk seen kii war nañu am benn légèreté boo xam ne dañuy gis ay affaires yoo xam ne c'est léger ñu toog di ko bay convoquer nit ñi benn jour pour ñuy marche pour ñu goxee kii bi donc ça veut dire que c'est du sérieux man ce que je ne peux pas li ma mënul d'accord moom mooy ñu joxe dara ay nit war a répondre war a taxaw bu fekkee li ngay wax leer na la bu dee yow jëluloo bu dee tu as les arguments qu'il faut ñoom ñoo war a taxaw wax ak nit ñi. parce que bu ñu demee parce que tey jii nii mais le ministre des Finances ñëw na oui c'est bien mais est-ce que c'est pas parce que le contexte est assez on est à une année des élections ce truc là kii la patate chaude là il faut défendre ça mais ñenn ñoo ko war a défendre est-ce que c'est une bataille du ministre des Finances moi je veux poser cette question-là est-ce que ministre des Finances moom moo war a expliquer points yi ñu duut baaraam ci rapport bi wala c'est les principaux concernés ñoom ñoo war a taxaw c'est important parce que il n'est pas à l'origine c'est pas du moom lañu incriminer en réalité te bi mu fi nekk ndomba tànk bi ministre des Finances il y a 1 mois la jël lañ ko fal wala 2 mois lu mu fi mën a répondre da koy mën a répondre en tant que ministre des Finances kii bu nekkee ni moom mi ngi woon ci mécanisme bi et tout ça est-ce que li ñu tiiñal gars yi mu nekk ay accusations yu terre à terre yoo xam ne xel muy nangu aussi bu ko gisee dina ne lii xel nangu ko il faut pas que ñu def ko mathématique accusation il faut pas que ñu def ko mathématique ba nga xam ne day diis ci xelu sénégalais yi li ñu am solo mooy que 6 milliards c'est wala 7 milliards c'est 14 millions de dollars c'est de l'argent donc il faut pas que ñu ne way 1% la 1% boo sàcc si période bu mel noonu on a vécu quelque chose boo xam ne kenn mënul comprendre ñu dem ci biir Covid bi nit di ci sàcc xaalis di ci enrichir ku ko def waxuma la ku ko deful ci Covid sax dañ la war a topp assuma ku ko def ce truc là c'est pas un débat technique c'est est-ce que gars yi jël nañu wala jëluñu parce que bu ñu toppee affaire bi le ministre aussi il a toutes les informations devant moom te am na ci yoo xam ne c'est pas moom lañ ko war a laaj mais dañ ko war a laaj les principaux concernés dañu war a toll foo xam ne nit ñi bu leen incriminer ci ay affaire ñu demander leen ñu indi ay preuves yu leer mais ñoom ñu demander leen ko est-ce que les personnes incriminées am nañu courage venir à Jakaarlo et de nous affronter et de parler de ça pourquoi ils ne le font pas wala ñu dem feneen wala ñu dem assemblée nationale toog ak gars yi ne leen lii les chiffres c'est des chiffres ah booy def lu leer fu ñu la munti woo di nga dem. carrément. fu ñu la munti woo dina dem mais moi honnêtement je doute un peu de la pertinence avec tout le respect que j'ai pour le ministre des Finances pertinence moom mu répondre ci accusation yoo xam ne dafa concerner yeneen nit dafay concerner yeneen ministère ak yeneen peut-être direction yoo xam ne dañu war a toog répondre Sénégal c'est pour man c'est à eux de nous répondre. très rapidement li may dolli ci boobu rek après